voilà xam naa FPGW ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax Emmanuel Macron xam ngeen ni moom it ndokkel na kii di président Bassirou Diomaye Faye félicité na ko bu baax ci élection yi ndam li mu ci am waaye it am lu mu ci toftal ci suuf loolu nag xañ na moo jur commentaire ci réseaux sociaux yi ñu ci bëri naan comme dafa wax ni mi ngi am mbégte ci liggéey ak moom loolu nag ñu ci bëri Sénégalais naan noo warta liggéey ak moom ankay Emmanuel Macron foog mu liggéey ak ki nga xam ni mooy président Bassirou Diomaye Faye lu tax xañ na liggéeyin bi moom moo dul doon benn nag nam daan maanaam na Macky Sall la doon liggéey ak moom président Macky Sall ak ni président Diomaye di liggéey ak Emmanuel Macron du doon benn loolu moom dana wute ndax kii xale la 44 ans la am xañ na sax peut-être mosul xamanteeg Macron avant muy doon président wala mosuñu jàkkaarloo ni gisee mën naa nekk kon ak contexte bi mu jëlee réew mi kooku buy liggéey ak président Macron aussi mënta ñàkk nag mais buy liggéey ak moom dana am beneen doxalin am neneen nu muy liggéey ak moom fii moom jàpp naa ni la woon gëm naa li ci bëri dana woon ni changement dana am mbir mi dina amaat beneen taxawaay amaat beneen dayoo te loolu Emmanuel Macron mii xam na loolu ndax am na benn tukki bi mu defoon tournée yi muy def ci Afrique mës na ci wax lu mel noonu yaakaar naa mës naa ko traduire fii ci FPGW di wax ni président yi doon doxaleek Afrique loolu moom day changé kon loolu lu ñu war a xoolaat la li tax tey waa France tey buñ ci Afrique lu bëri ñu leen di xaxar di leen wax yenn yi mooy jëflante bu yàgg ba doxalin bu yàgg bi lañu bëgg a continuer di ko doxale te loolu mënta wëy kon loolu moom sénégalais jaruñu ci sonn sax jàpp ni Diomaye du liggéey ak moom danañ liggéey waaye nag mbégte gi muy am ci liggéey ak moom dana xam ni ki muy liggéeyal nii beneen génération la te beneen taxawaay dana am beneen doxalin bu bees dana am